الله أكبر الله أكبر. waaw foofu li mu fi jublu woon a leeral mooy yajiduni hinda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir kullu saa'idin kullu taqiyin lil jinaani yabtadir. waaw yooyu yëpp sëriñ bi wax ko kon wali lu mu gaaw gaaw bu ñëwee ci yàlla du ko fekk waaye man la fay fekk man borom Tuubaa su boobaa ana yàlla ngi ci biir jëmmi sëriñ bi. am na feneen fu waxaatee ne illa yaqutta barakaatillaahi ñu ne ko waaw mu ne yaa man asamtani bihi millaahi te yàlla ak barkeem ba na ma toll jox na ma ko man borom Tuubaa. waaw ak tamit man ngaa sukkandiku ci li tax ngay wax sëriñ Tuubaa yàlla li sëriñ bi wax ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daq ni jinaanallaahi yàlla jël na ak dundam tàbbal ci sama dund ñu jaxase ko tàppeel ko def damma xayaati li xayaatillaahi damma waaw dafa tàppe dundam ak dundug yàlla muy benn li fekk yàlla nga fi nekk rek mu fii ne kon foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi yàlla la. ba tey li mu wax ne jaawartullaaha man dëkkaale na ma ak yàlla waaw foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi yàlla la kon defe naa ne taalibe yi woowee sëriñ Tuubaa yàlla foofu yaakaar naa ne ab tegukaay la boo xam ne warees na fee mën a sukkandiku ba tax ngay woowee sëriñ bi yàlla. waaw am na mag moo xam ne day yàlla la daan woowee sëriñ Tuubaa waaw mag moomu bu ko sëñ Masana wax bàyyi sa dof liggéey daka daan wax bàyyi sa nit liggéey waaw sëñ Mbay Saar la tudd moom yàlla la daan wax sëriñ bi. beneen bi ñu topp mooy maanaam am na fu sëriñ bi waxee ne maanaam melow murit saadiq waaw melow murit saadiq am na fu ko sëriñ Tuubaa bind te ma gis ne it fa mu ko bind ba mu koy lim fa mu ko bind ba muy lim melaw murid saadiq boolewu ci maanaam bëgg yàlla boolewu ci topp yàlla boolewu ko ci waaw kon foofu yi mënees na fee sukkandiku ne ab murid bala moo mën a doon murid saadiq day bàyyi yàlla bàyyi ab yonentam bàyyi ab téeréem déglul bu baax. wa min kalaami sayxi ahmad al xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim maa lafsuhu dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar ñu ne waaw mu ne arbaatun masamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi xaysu wara wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qad rawa wa maxahu salabul ixtiyaari li husni sanni bila ankaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridi fa yudir ko siqaat kon defe naa ne melo yooyu noonu mooy melaw murid saadiq waaw te defe naa ne melo yi boo ko jàngatee jël waxi man sa Ibrahima Fall ja indi teg dañuy daal di yem képp pour man boog sama gis-gis ak sama dégg-dégg maa ngi jégalu bu baax bu dee tontu bi leeragul ba tey ñu kii ci rek incha allah. beneen bi ñu topp mooy maanaam am na fu sëriñ bi waxee ne maanaam melow murid saadiq waaw melow murid saadiq am na fu ko sëriñ Tuubaa bind te ma gis ne it fa mu ko bind ba mu koy lim fa mu ko bind ba muy lim melaw murid saadiq boolewu ci maanaam bëgg yàlla boolewu ci topp yàlla boolewu ko ci waaw kon foofu yi mënees na fee sukkandiku ne ab murid bala moo mën a doon murid saadiq day bàyyi yàlla bàyyi ab yonentam bàyyi ab téeréem déglul bu baax. wa min kalaami sayxi ahmad al xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim maa lafsuhu dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar ñu ne waaw mu ne arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi xaysu wara wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qad rawa wa maxahu salabul ixtiyaari li husni sanni bila ankaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridi fa yudir ko siqaat kon defe naa ne melo yooyu noonu mooy melaw murid saadiq waaw te defe naa ne melo yi boo ko jàngatee jël waxi man sa Ibrahima Fall ja indi teg dañuy daal di yem képp pour man boog sama gis-gis ak sama dégg-dégg maa ngi jégalu bu baax bu dee tontu bi leeragul ba tey ñu kii ci rek incha allah. waaw macha allah jëwrin ñoo ngi lay siyaar tey jégalu bu wér kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek waaw seen mbokkum taalibe bi mooy wax ak yéen Seydina Aliou Dieng kennal borom Tuubaa comme ni ngeen ko déggee ci audio bi ni ma ko waxee noonu la ko sëriñ bi bindee waaw boo demee ci xasida gi ñuy wax nuuru daaray ni
Sëñ Tuubaa dafa wax ne wali yahab kaw nii ka kulli mursali waccaxal xuruufi ka fi'ali rusuli. waaw bayit boobu moom xam naa ci xasida gi mu nekk spécial te boo demee mën nga ko faa gis, mën naa leen koy indi léegi ngeen koy gis. beneen bayit bi ci topp muy sëriñ bi li mu wax ne waccaxal kitaabatiya min sal yow mi fawqa salaatin qubilat wa saw mi loolu yi ma ngi ca nuuru daaree ni boo demee na nga ko ci gis. te bu fekkente ni bayit yi nii ma koy waxee firi mi du noonu, képp kuy dégg sama kàddu nee ma du nii. waaw te ñu bañ a nekk fii di ko taawil xam nga naan ay Sëñ Tuubaa ba mu koy wax maanaam faya taxoon muy wax ak yooyu de comme niñ jàngee bayit bi rek ci xarab noonu lañ ko firee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wajxal kitaabatiya min sal yow mi fawqa salaatin qubilat wa saw mi na nga def sama téere yi defal sax la ko wax sama téere mii li commencé tey waaw na nga ko def mu fawqa julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu mu gën koo kawe. Sëñ Tuubaa moo ko wax. kon xasida nuuru daaree ni du moroomu julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. boo demee ba ca biir am na foo xam ne bu fekkente ni yow miy jàng da nga ne waccaal yàlla na nga def la. am na feneen fu sëriñ bi da waxee ci biir xasida ga ba tey yaa man jangalta liya kulla yow mi fawqa salaatin qubilat wa saw mi yaaw yow mi nga xam ne def nga ba pare yaa man jangalta loolu fi'lun maadin la. su ko defee kon beneen bi ci topp mooy waccaal xuruufi ka fi'ali rusuli boobu ci bayit ci xasida nuuru daaree ni la nekk. beneen bi ci topp mooy bi ma wax ne wenn xarafu sëriñ Tuubaa moo fawqa yonente yi boobu mooy waccaal xuruufi fawqa kulli rusuli waaw boobu sëñ bi def na ne mos naa dox ba gis xasida gu nekk waaye dama koo fàtte. waaw dama koo fàtte am na sama jëwriñ bi ma doon woo léegi doon ko laaj waaye moom it nee na fa xasida ga toll la xamatul parce que xasida yi dañoo bari. waaw bu fekkee loolu moo nekkoon laaj bi defe naa ne kon damay wàcc foofu sama kàddu ba beneen laaj ñëwaat incha allah ñu tontu ci buñ ci amee xam-xam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki daaru sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. waaw Fallou ginnaaw biñ la jaajëfalee ci sa laaj bu am solo bi ngay laaj aay bi fan la ko yàlla wax ñi nga indil na la ko léegi nag man maa ngi fi toftal benn laaj vidéo bii ma fi dugal fan la ko yàlla wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan lañ ko wax ngir yàlla nag nga tontu ma lu leer. waaw mooy li ma fi waxoon rek nit ki moom bu fekkee ne da ngay bëgg di laaj nit ñi ay dalil naan lii fan la ko yàlla waxoon lii fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yow tamit da nga assumer ses responsabilités ba buñ la laajee yow it ngay tontu di wax lii fii la ko yàlla wax sa mbindu sëriñ bi lii mooy layam ak yu demee noonu sinon rek du am sens parce que day mel ni que ne nit ñi buñ la toppee ci sa logique yow doo indi dalil waaye nit ñi ñooy indi dalil loolu nag amul loolu nag du tekki wër daal ci gàttal daal maa ngi lay laaj lii fan la ko yàlla wax sa vidéo sëriñ bii nii wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan lañ ko wax barakallahu fiikum. waaw bu demee xam naa sa audio bi dinaa ci wax lu bariwul tuuti rek ndax tàmbali bi déglu naa ko da ngay gis ne façon bi kii di waxee da gëntaan da nga xam ne moom lu muy firi xamu ko ñuy firi ndax bayit boobu doo ci dégg benn yoon yàlla Sëñ Tuubaa di wax ne bu ñëwee jo suñ borom du fa fekk yàlla waaye mën na fay fekk bayit boobu amul benn kalima ci loxatul arabiya baat boo xam ne kalimatul arabiya la buy tegtale ne Sëñ Tuubaa daa wax ne bu ñëwee du fa fekk yàlla waaw man la fay fekk loolu amu ci waaw loolu nag bokk na ci seen genre firi yoo xam ne moom daanaka firi ngir duufal la rek waaye lii moom daanaka njërul ma ci sori daal ndax xam naa ne nag sëriñ bi bindee ak nam ko waxee ñu koy firi ñenn ñi seen façon firi lañ koy firee moo tax daanaka du ma ci sori. non Fallou yàpp nga jaamu yàlla yi nag kii li muy firi xamu ko kii di firi lu leer naññ corrigé ko lii sa sëriñ moo ko bind. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. waaw dafa am koo xamante ni benn mbokk bu ñëw sama privé di ma laaj ne ma vidéo bi ndax sëriñ bi moom moo ko bind wala dañ ko tuumaal di ma laaj loolu ma ne ko laaj bi nga laaj dafa am solo lool waaye nag ci biir groupe bi laa koy tontoo
su ko defee nit ñi jëriñu ci. ndax léeg-léeg daa am ñoo xamante dañ ma koy faral di laaj moo xam Facebook wala WhatsApp wala ci réseaux sociaux yi daal dañ koy faral di laaj ci ay YouTube naan bu dee sëriñ bi moo ko bind wala est-ce que sëriñ bi moo ko bind yu demee noonu xam naa pour ma wax leen ne leen lii nii sëriñ bi moom moo ko bind sëriñ bi moom moo ko bind li tax ma ne sëriñ bi moom moo ko bind moom mooy que ne ay doomam ñi ngi fi woon doon gis bind yii nii te ñoom weddewuñu benn yoon ne sëriñ bi bind ko te doom moom moo gën a jege bàyyi kon ay doomam bu ñu noppee ci benn mbir wane ne lii seen maam seen bàyyi ko bind ñoom ñu nopp ci day tekki ne kon loolu am na te ñaareel ba tamit mooy sëriñ Sam dama koy dégg muy faral di wax naan sëriñ Abdoulaat moom moo ko jox mbindum Serigne Touba boo xamante ni ci loxoom te yooyu noonu bind yooyu noonu genre wax yi dong la ciy wax kon nag mbind yi moom mbindu Serigne bi la te tamit sëtam yaa ngi fi waaw mbindu Serigne bi la de beneen bi nag boo leen di posé wu question naan ndax lii mbindu Serigne bi la ci wax joo xamante ni dafa safaanu wuuteeg alxuraan ak sunna ba pare nag bëgg ko askanale yi nga xamante ni nag dafa dëppook alxuraan ak sunna kon day mel ni da ngeen di taqadi sëriñ bi jàpp ne moom maasum la moom du juum njuumte daal ngeen bëgg koo fegal waaye lépp loo xamante ni lu jub la ngeen bëgg ko koo askanale kon day mel ni da ngeen koy bëgg a def da ngeen koy jox place yu yàlla subhanahu wa taala yàlla rek moom moo dul juum ba pare tamit da ngeen di mel ni que ne da ngeen koy jéem a tënk ci alxuraan ak sunna jàpp ne ci la tënk woon te tënku ci woon lii mbiru tasawuf la mbiru suufi la suufiyanke moom moo mën a wax léegi benn phrase lu jub wala ci même phrase bi mu wax ci lu jub ci même phrase bi mu jéng ci wax ci loo xamante ni dëppoowut ak alxuraan dëppoowut ak sunna waaw kon loolu moo leen di wan ne sëriñ bi suufi la woon nii rek la mën a mel di bind lu jub di bind lu dëng. beneen bi ci topp mooy déglu naa ko ne am na mag moo xam ne yàlla daan woowee sëriñ bi naan ko bàyyil sa dof lu gi kon na ngay gis ne sëriñ bi moom musta nangu loolu sëriñ bi musta nangu ñu koy wax loolu kon mi ngi naan ko kon bàyyil sa dof lu gi ak donte sax ndax nettali bi wér na wala wérul ndax nettali yi moom daanaka njëriñ ñi daa bëriwul jaawartullaaha nag maanaam dëkkaale na ak yàlla suñu borom subhaanahu wa taala loolu beneen tekkil la boo xam ne dafay tegtale ne kon moom du yàlla ndax ki nga xam ne da ngaa fas yéene dëkkaale ak moom waaw maanaam dëkkaale ak yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy lan ñaam bi loolu xadis mën na koo tekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nit ki dana ma jege-jegelu moom mujj nekk ay gëtam nekk aw làmmiñam yi waxee loolu manees na ko xiyaas ci loolu ndax sëriñ bi façon waxeen bi mu naan waxee ñu bari dañ koo comprendre loolu laa gis ci wax ji ala kulli xaalin loolu laa ci gis daanaka vidéo yi moom daanaka njëriñ ji daa bariwul daal waaw a'uuzu billahi min ashaytaan rajim waaw waaleykum salaam mbokki Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla te saxal ci yoonu siraatal mustaqim waaw wax ji moom garaaw na trop garaaw na trop doy na waar ba fa doy waar yem ñii bu ñu sukkandikoo ci seen wax ñoom kon est-ce que dañ leen di considérer comme ay jullit ba léegi parce que bu fekkee ni que yow nangootoo topp yàlla subhanahu wa taala nangootoo topp yàlla nangootoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bayitu sëriñ nga gëm moom ngay topp moom ngay jaamu moom nga jàppee comme yàlla moom nga jàppee comme sa yonent est-ce que mën nañu continuer di la considérer comme jullit waaw ñii
ñii est-ce que duñ leen jàppee comme ñoom murtaat waaw parce que wax yi ñu wax kéefar yi ñu wax doy na waar de doy na waar trop trop trop. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñu ngi nuyu sëñ Mohamed ñu ngi lay ziar di nuyu Abou Jamil di nuyu sëñ Fallou di ziar ñëpp di nuyu Daaru Sunna ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala defal ñu jàmm. waaw ñu ngi ziar ñëpp waaw Mohamed waaw li nga wax de moom xanaa déetu sax ñu ci teg baat moom kii moom ak weddi yàlla dëgg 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 la wax ji daal nuñ ko mën a waxee moom njombe yi te ki koy wax ànd ak tekk ak tey ànd ak dal lu mel nii nañ ko mën a wax ànd ak dal gu mel nii ànd ak tekk ak tey moom ak weddi yàlla dëgg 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 la ndi wax lépp ay weddi yàlla ndax doomu aadama la rek waaw yàlla daf ko bind pour mu jàmm ko amul lu muy dëkkaale yàlla amul lu muy xaj ci yàlla ba yàlla di dugg ci kenn wala moom muy dugg ci yàlla moom nit la moom waxam yëpp waxe weddi yàlla la moom wax jëpp kufrun la ndax bàyyi diine complètement moom ko jëtuñ mu wax ci diine mën na wax rek ci affaire yi seen affaire sëñ bi bala ngay mën a nekk murit nga bàyyi yàlla na ci yàlla musal cax di ci jaaraat loolu lépp kooku murtad dëgg la bàyyi diine islam la dëgg la kufru la kufru bu leen nan ñi waaw kon nag ñi nga xam ne ñoom ñi ngi fii bokk foofu say bo di ko jéem a défendre war nañoo def attention ndax am na ay kufru yoo xam si képp ko ci ànd di ko jéem a défendre da ngay daal di mel ni ñoom te kon moom yaakaar naa moom perte de temps la rek perte de temps dëgg la waaw Toilib ñu ngi lay ziare bu baax yal na suñu borom nangu suñu koor ñu ngi leen ziare en tout cas daal wax ji moom ñaaw na doy na waar dëgg doy na waar daal lii daal Sénégal dong daal la mën a amee waaw te man wax yi man maa ngi ko soog a dégg man de jaaxal na ma nan la ko nit mën a waxee yenn wax yi lépp waaw ci commencement bi ba fi mu yem man sax dégloo lépp nga wax ji doy na waar ñàng koo xam si moom man mënuma sax déglu lépp waaw sunu borom ak ni mu toll ku toll ni sunu borom nga naan mu xaj ci sëñ bi xam nga ne loolu doy na waar ëpp naa wax ay dëkkaale yàlla ndax fal yow li ngay wax dafa bokkut ak lee ak jaamu yàlla la boo jaamoo yàlla subhaanahu wa taala ci bopp moom mooy def ci yow leer jubale teg la ci yoon ma nga xam ne lu neex subhaanahu wa taala li ngay def ndax yow li nga bi ngay jaamu yàlla lépp looy xalaat lépp looy bëgg a def rek da ngay xalaat yàlla ni lii yàlla da ko tere ci lu ñaaw loolu bëgg a def da ngay xalaat ni subhaanahu wa taala lii kat da ko tere boo yàggee ci loolu subhaanahu wa taala ci bopp moo lay jubal teg la ci yoon ba lu ko neex rek ngay defar lu ko neex dong ngay def waaw mooy nag moom mënta ñàkk ci doomu aadama waaye boo tegoo ci yoonu dëgg lépp looy def da nga ciy xalaat yàlla kon nag subhaanahu wa taala mooy wane ne subhaanahu wa taala teg na la ci yoon boog te yii nga xam ne ay kufriyaat la ay shirkiyaat ay wax yu bon la yoo xam ne si kenn xamul lan la ci doomu aadama dafa xaj ci suñu borom doomu aadama dafa xaj ci junni dafa xaj ci mbaake dafa xaj ci lenn bay xaj ci suñu borom bañ naan bay suñu sëñ bi non am na wax yoo xam si daal moom doy na waar ak réer gu bon goo xam si man xam nan la nit mën a gëmi di ba toog di wax lii waaw loo xam si bu ko nit buñ la ko waxal sax war a ko gëm yow sax yaa ko war a jëkk a wettee sa bopp waaw waxuma na nga toog di ko reconnaître mais ne ko yow ko xam si yow doo jullit gëmu yàlla gëmu yonent bi te sunu borom yónni yonent bi jox ko alxuraan ak hadis képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga war koo gëm topp ko ndax moom la fi bàyyi ci moom lañ war a ci loolu lañ war a jaar képp ku la indil loo xam si dëppoowut ak moom nga ne ko fa ñu ko teg ko fële bàyyi ko jéem a topp alxuraan ak hadis bi day jullit nga waaye yow nga ne ko fa ñu ko ne pour nga nekk lee il faut nga bàyyi lépp lu ñuy digle ci diine ak lu ñuy wax ci il faut nga bàyyi ko ah kon de dëgg kon de doy na waar kon de jaaxal na vraiment daal kon de jaaxal na murtad daal dëgg kufru bàyyi diine complètement daal waaw ñu ngi jaar ñëpp. waaw waaleykum salaam cheikh bi man kay wax ji ba ma ko doon déglu sax damaa kii quoi damaa jaaxle ba ma ko doon déglu parce que lii moom bon na ba fa bon yem waaw ñoom lii nii seen wax yu bon yi la ñu waroon lijjanti
balaa ñuy lijjante affaire góor jigéen yeeg yooyu noonu parce que lii moo gën a garaaw lépp lii moo gën a garaaw ñii man dañ ma dépassé man damay toog di poser wu la question ndax ñoom ay jullit lañu ba léegi wala déet parce que jullit boo xam ni nangu woo topp ci sharia lu dul say baytu sëriñ rek ngay topp moom rek ngay topp nangoo topp alxuraan nangoo topp sunna dañ ci gis koo xam ni sax day nekk ci biir juma wala ci biir jàkka wala ko mu jàng alxuraan ay kii lay jàng ay xasida lay jàng dañ ciy gis ñoo xam ni du ñu jàng alxuraan jamais dañuy gis ñoo xam ne tout le temps xasida rek la ñuy jàng duñ jàng alxuraan de xasida rek la ñuy jàng man loolu jaaxal na ma trop yow boo demee ba nga xam ni xasida yi ñoo la gënal alxuraan nga dem ba nga xam ni yow say waxu sëriñ ñoom ñoo la ëppal solo ñoom ñoo la gën a doy ka waxu yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que boo demee ba toll foofu noonu est-ce que jullit yi mën nañu continuer di la considérer comme jullit waaw wala déet waaw. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Moustapha ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar di fay nuyoo sama cheikh bi nekk Mauritanie ak Serigne Lo macha allah di nuyu Serigne Saliou Serigne Moustapha li nga wax lu am solo la wallahi azim des fois da nga koy gis nit ki xanaa boo demee ba dugg ci jàkk sax sa xel war a dem sax ci yàlla subhanahu wa taala waaye yow saa yoo duggee jàkk te ñi ciy dugg jàkk ñoo tax may wax de saa yoo duggee jàkk daal yaa ngi sa yore sa baytu sëriñ yooyu noonu yaa ngi dégg te beneen bi mooy da nga ciy dëkk ak nit jamais nga gis ko mu tiim alquran di ko jàng waaye ñoom ñu ngi ci yooyu noonu rek parce que daa am yoo xamante dañ leen ko ci dig yii xasida ay wërsëg la yii xasida daa am yoo xam ne da lay musal xam nga yooyu yëpp ay invention la dara nekk ci dëgg seen kuréel gi bari na ñoo xamante ni génn nañ ci lislaam bu yàgg kay waaw bu lislaam àtte woon ni kon taxawal nañ leen defal leen iqaamatul xujja waaw ci seen façon wax yi ak seen pratique yi ak seen ngëm-ngëm yi laaj leen ndax li ngeen wax da ngeen ko gëm dëggantaan leeralal leen ko bu ñu fetteerloo ñu teg àtte yàlla ci seen kaw waaw waaleykum salaam oustaz Abou Jamil ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ñu ngi delloo ziar man je me rappelle juma bi ma daan jullee point E dafa amoon benn jeune boo xam ne toujours bokkoon na si ñi doon teel a ñëw quoi man dama daan teel a ñëw mais damay remarqué nit ñi bu ñu teelee ñëw di jàng alxuraan moom kii am lay ubbi xasaay dem lay ubbi di ko jàng waaw man loolu jaaxaloon na ma trop je me rappelle ba ma gënee nekk xale suñu koñ amoon nañu suñu benn dëkkandoo boo xam ni moom su daan julli dafay romb jàkka ji te moom mi ngi dëkk ci wetu jàkka ji mais su daan julli dafay romb jàkka ji dox ay kilomètres dem ba jàkka murit daal di jullee foofu moom daawul jullee ci jàkka yi nekk ci koñ bi léegi un jour boo mu kiiwee soxnaam daal di am doom léegi ba soxnaam amee doom mu daal di bëgg waa jàkka ji daal di koy tuddal doomam quoi waa jàkka ji ñoom tamit daal di bañ non lu yéeme doy na waar de macha allah. Serigne Moustapha ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar waa gis nga ko de kooku sax tane na
am na benn mbokk bu ma doon nettali mi ngi ci biir groupe bi nee na benn mbokkam daf fa demoon seeti leen bi mu demee seeti leen waxtu julli jot 2 heures jot mu dem julli ji 3 heures kii noonu tudd 5 heures jot mbokk bi dem julli ji booy baa ngi toog foofu rek de ci saal bi nee daal ñaari waxtu yëpp julli jiwul ba ngoon ay côté timis booy bi ne ko maa ngi dem waaye tàgg ko mu ne ko fan ngay dem mu ne ko ndar laa jëm ndar mu ne ko lu fa xew mu ne ko ñaar raaka ndar yi laay dem julli ji ab mbokk baa ngi ci biir daara ji de léegi après mu ne ko waa yow pourtant yow waxtu julli fii la fekk 2 heures mais julli woo suba nag moom xaw ma ndax fekkuma fi mais 5 heures tamit la même chose fii laa romb te jàkka jaa ngi nii sa buntu kër julli ji woo mu ne ko yéen nag yéen ibaadu yi bàyyi leen li ngeen def waay affaire yooyu noonu xoola yooyu noonu moo lay won ne gars yi fi ñu yegg dafa sori na lool. Camara ñu ngi leen di baax da nga coon yi non yi kay ma yëngaloon ma man kay wax joo xam ne moom bu wax ji leeree moom amul nga xam ne moom bu ñëwee dama ko mën a leer moom may kii waaye wax ji moom lu neexal layal la li si nekk ak li waa ji di wax non li xam moom li may firi su yejji dane xend kulli wali muxtadaran boobu loolu mu koy firi amul dara loo xam ne day fi nit mën na see dégg ne dafa wax ne moom yàlla la déedéet loolu amul si léegi fi mu waxee xam nga sifaatu saadixul murid pour ma gindi leen si mu gën a yomb ci yéen mu leeral leen nga xam ne sëñ ma waxam lépp lu wax rek dafa am mooy dana am fu mu ko jëlee te fu mu ko jëlee moom dañuy wax ne mooy foofu la ko jëlee te diw moo ko wax naa léegi fi keroog ngeen mi jéem a kii léegi li waa ji wax ne bi mu waxoo sifaatu saadixul murid loolu pour ma gindi leen si loolu waxu Aliyun Xawaas la dafa am kii moo ko laajoon Cheikh Abdou Wahab As-Sahraani moo laajoon Aliyun Xawaas nga xam ne moom sëriñam la na ko damaa bëgg nga waxal ma lan mooy meloo murit bu dëggal ci gàttal léegi ci la ko Aliyun Xawaas leeralal wax ji nag boo demee da nga ko fekk ci Lataa'ifu Minan bu Sahraani ci page 547 mu ngi foofu wax ji foofu la nekk kii moo ko wax sëriñ bi da koo toxal te moom mu xam le ne da koo toxal loolu kon loolu daa leer léegi nag bu li nga xam ne moom la wax moom mu nekk wasfu murid loolu mooy waxu sëñ ba wasfu murid léegi keroog wax naa leen ko fii. salaamaaleykum wa rahmatullah Cissé maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar Cheikh Jamil maa ngi lay nuyu mbokk yëpp xam naa vidéo bi jeexalu ma ko sax daanaka des na tuuti waaye Cissé sa audio yi moom benn laa ci d'accord ak yow mooy li nga wax jaawartullah bil furqaani waa ji ni mu ko firee moom moo ko firee noonu yenn saa yi ñiy firi danañu def ay toj-toj di wax loo xam ne moom ki bind waxu ko loolu danay faral di am kon li mu wax jaawartullah bil furqaani loolu lu nit mën a dégg la jaawartullah bil furqaani mooy nga taqoo ak yàlla te mooy taqoo ay ndigalam lañ ca nam mooy taqoo ay ndigalam taqoo téeréem bi taqoo nangam kon loolu moom leer na ni ko waa ji firi moom moo firi lu ko neex waaye nag mu des yeneen yoo xam ne moom layalagoo ko muy wajal xuruufi fawqa kulli rusuli ndax loolu sëñ bi moo ko bind wala bind ko loolu dañ cee war a ñëw ak loolu nan lañ ko nit déggee yeneen yi nga doon lay tamit naan damm xaw ma lan bayit boobu bëgg naa nga bind ko ñu xool lañ waaji bind parce que man dafa gaaw boo ko mënee bind bayit boobu bu dee mën nga koo bind nga wàcce ko ñu xool wala boo yore photo bi nga wàcce ko damma xayaate xaw ma lan la chaque année gëm loolu noonu loolu dafay dugg ci biir li ñuy tuddee xulul wala ittihaad maanaam yàlla dund yàlla bi loolu ci yàlla bokk loolu sifatun min sifatillah ala xayaat waaw loolu dund yàlla boobu noonu jàngoon nga ko ca Ibnu Ashir waaw lahu xayaatun samun basarun kalaam yu mel noonu kon nit ki dund jaam bi dund bu doy di la dund bu ñàkk solo la kooku muy jël dundam di wax ne dund boobu moog dund yàlla bi ñoo jaxasoo la c'est que loolu moom dafa wuuteeg alquran sunna pas-pas bu bon la waaw loolu nag bëgg naa nga ñëw leeral ko loolu moom ba léegi waxagoo fi dara lu sukkar baraat léegi bu dee li sëñ bi bind moom mu nekk
moom la tuddee wasfu murid. wasfu murid moom mooy meloo murid. tarku iraada mooy bàyyi lam namm li wacci man yafalu ma araada mooy fexe jëf la yàlla bëgg. loolu mooy li nga xam ne mooy wasfu murid te nag amul lu xam ne mu ngi fee tegtale ne dafa wax ne kon bu kenn topp yàlla. léegi moom la ci xotalee ci biit fa lay waxee ne faman dalaka xalaa xayri ilaahi fafiroo minhu innahu adalak mooy ku lay tegtal ci lu dul yàlla mu ne kook na nga ko daw ndax dalay alak. faman dalaka xalaa ilaahi ku la tegtal yàlla nag fi in xaalabtoo boo wuutee loolu mu tegtal la yow mërin ngay doon. mooy nit bu la tegtalee suñu borom nga wuuteeg loolee mu tegtal la yow da ngaa ne mërit mooy da ngaa génn topp. kun moominu nekkal jullit wa muslimu nekk mooy nekkal ku gëm wa muslimu nekkal jullit wa muusina nekkal kuy rafetal. kon fii luy dàq ne dafa wax ne luy xiir nit ki pour mu topp yàlla amu si. lii mooy li sëñ bi wax mooy wasfu murid in rumtu sayran li ilahi la husna bu fekk da ngaa bëgg topp suñu borom. lii mooy wasfu murid loolu mooy li sëñ bi bind ne wasfu murid te nga xam ne moom boo demee ci téere yi fekk fa yu sëñ kii boole sëñ Abdoulaye moo ko boole woon diwaanu sikki jiwaare boo dee fekk fa. kon lii mooy li nga xam ne moom bindam la waxam na ko bokku nag la nga xam ne moom la kii ba indi te fii boo demee tey ci yeneen téere yi fekku ci biir mooy sifaatu saadixul murid loolu taalib yu ndaw yi la ci ñoom la jóg. te waxu Sahraani ya mooy waxu Aliou Xawaas la Sahraani moo ko laajoon. loolu mooy mbir mi. barkala asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. groupe Daaru Sunna. Cissé ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow. waa di déglu sa vocal bi nga wax ni li nga tuddee xaw ma wasfu murid ni sëñ bi moo ko bind. waa ci début bi loolu de maanaam mooy ab jullit rek ni mu war a mel moom. ab jullit rek d'une manière générale topp yàlla gëm ko bàyyi bañ a topp sa bànneexu bakkan topp li yàlla digal loolu moom mooy jullit noonu la war a mel. waa léegi nag man dama ciy toftal ab laaj mooy ñi nga xam ne nag ñoom dañ ni ñoom duñ julli duñu woor te nekk ci tarixa murit boobu te Muntaxa Mbàkke wax ni ñoom dañoo am ak jegle léegi ñooñu moom fan lañ leen di classé daal man loolu laay laaj te dañ leen a adopté ci biir yoon wi ñu bokk ci biir ne ci biir te nag ñoom toppunu yàlla parce que jaamunu yàlla defuñu farata yi bi ci njëkk mooy julliwunu ñaari bu wóoruñu nattuñu azaka demuñu màkka ba pare te teewul ñu ngi leen adopté ci biir yoonu murit léegi ñooñu nag man ban leera nga may indil ci ñooñu foo leen di classé quoi fan ngeen leen classé yéen murit sax laay wax waaw wasalaam maa ngi déglu sa tontu après boo ma tontoo dinaa laajat beneen laaj. waaleykum salaam wa rahmatullah Thierno Moawiye maa ngi lay fay nuyoo di fay nuyoo Mbaye ak Cheikh Omar waaw damaa xaw a jàpp nag mais Cheikh Omar Cissé de déglu naa audio boobu noonu Cissé day caaxaan rek sëriñ bi def boppam yàlla mooy li pas-pasu wahdatu wujud rek waaw li muy wax naan sama dund jaxasoo na ak dund yàlla waaw mooy wane que ne comme ni nga ko waxee rek xulul la lay tekki ñoom ñëpp dañoo gëmoon pas-pasu wahdatu wujud lépp yàlla la moo xam nit ki wax ko directement moo xam ñoom ñu wax ko indirectement bu dee ñeseen yi moom directement lañ koy wax waaye ñoom tijaan yi ak ñeneen yi ak murid yi indirectement lañ koy waxee moom Cissé day caaxaan rek yàlla nañu yàlla musal ci tasawuf waaw Moussa man jàppoon naa ne Cissé sax du la tontu de man loolu laa jàppoon de ba may dégloo sa audio bi damaa jàpp ne Cissé du la tontu parce que Cissé caaxaankat la moom xam na ne mi ngi gis Baye Fall yi ñu ngi dëkk ak ñoom chaque jour vidéo yaa ngi fii ñoom seen sëriñ si di wax ne duñu julli duñu woor vidéo bi ñu koy junj ci sëriñ Muntaxa tamit yàgg nañ koo dugal di ko partagé
kon mënoon na la ci tontu lu leer waaye caaxaankat la moom moo tax du la ci tontu may wax ma naan ay ñooñu da nga leen gis ak nangam kan nga ci xam ak Cissé ragalal yàlla. waaw Thierno Mohamed maa ngi leen doon déglu ngay wax naan ndax mës naa dem Touba bi demee noonu man mës naa fa dem mais foofu bu mu fay dugg rek damay tiit yàlla xam na ko booy dugg rek da ngay jàpp ne dëkk bu spécial yaa ngi fay dugg ndax ay shirka yu demee noonu yi fa am mais nag man d'habitude du ma fay faral di yàgg de déedéet dama fay yàgg de waaw Thierno Mohamed maa ngi leen doon déglu ngay wax naan ndax mës naa dem Touba bi demee noonu man mës naa fa dem mais foofu bu mu fay dugg rek damay tiit yàlla xam na ko booy dugg rek da ngay jàpp ne dëkk bu spécial yaa ngi fay dugg ndax ay shirka yu demee noonu yi fa am mais nag man d'habitude du ma fay faral di yàgg de déedéet dama fay yàgg de waaw. Cissé beneen bi nga wax tamit ci wàllu sifaatul murid wala wasful murid loolu moom problème bi du ay affaire yu jullit ak yooyu parce que comme ni nga ko waxee foofu moom jàpp naa ne li aslu tur yooyu yëpp ñuy wax murid ak tijaan ak xaadir ak yeneen tur yi ñuy wax yëpp moom la ca jiitu mooy l'islam dafay nekk ba pare parce que balaa nga naan am ne fa waaye man foofu problème bi ma fi am mooy maanaam sart yooyu ñu fa def xam nga am na si yoo xam ne nit mën na koo nangoo masalan nga ne murid bi mooy koo xam ne moom da nga koy jàppee rek comme taalibe bi door a ñëw di dal bees di door a jàng si nga xam ne mooy murid bi am fu mu bëgg a yegg mooy jàng téere xam-xam yi bu ñëwee sëñ bi moo koy tëralal mën xëcc yoon bi muy jaar pour jàng xam-xam daleel téere sàngam boo waree dal beneen téere mu ne la defal nangam yow boobaa sëñ bi moo lay tànnal yoon bi nga war a jaar pour dem fa waaye problème bi fi mu nekk dafa gën a sori loolu mooy fi ñu waxee ne kii moom bu fekkee ne daa gis dara loo xam ne ni moom xamu ko moom bu boobaa bu ñëw ne lii d'accorduma ci wala lii nan la demee wala ngay ñëw sax di laaj dem ba ci na moo xam ci zahir la moo xam ci baatin moo xam kii ma nga teew wala teewul foofu boobaa problème mu jàppee sa bopp yow al ismatu dafay dugg mooy jàpp ne yow kat daa mel ni doo juum parce que nit kiy jàng am xel nekk ndongo amaat na yow ci sa jëm bopp mën nga ko wax dara sax la nga ko wax ci jamono ba nga koy wax xam nga ko mais nga ci jamono bi nga koy wax nga am ci njuumte mun na nekk ci sa kaddu mun na nekk sa njuumte bu la dab yow kon foofu mën laa jàpp ne fa la problème bi nekk parce que foofu taqdis sa bopp la ba jàpp ne yow doo kuy juum doo kuy fàtte doo kuy nangam te loolu day poser problème te loolu day dem ci taqdis sa bopp. waaw Cheikh Abou Diaby ñu ngi lay ziar waay naka suba si ñoo bokk de man mi liggéey de moom fay yóbbu ak liggéey rek waaye léeg-léeg sax damay dog liggéey bi ñëw dëkk boobu kay loolu la non boo fa nekkee am nga léeg-léeg di jéem a ut lu ngay lay ak yu kenn xamul xam nga loolu kooku mënoon def kii nga xamante ne par exemple xamul fi nga nekk wala xamul lu xew ci Sénégal wala xamul lu xew ci dëkk bi waaye ñun ñii ñu ci ëpp ñi dañoo xam lu fa xew xam lu xew ci Sénégal du dëgg mais dëkk boobu kay lu nga wax li rek man mii loolu moo ma fay arrivé lu ñuy wax li rek sama liggéey moom fa yóbbu waaye bu dul loolu oo ma fa soxla ndaxte man seen benn événement musuma koo dem liggéey daal moo ma fay yóbbu waaye bu dul loolu yàlla tere subhanallah ilaa boobu dëkk boobu yàlla na ma si yàlla musal wallahi da ngay ziar nag bu baax. salaamaaleykum rahmatullah waaw Cheikh Abou Jamil yow Cissé moom ci boppam dafa bëgg ab wër-wërloo da nga koy laaj au lieu que mu tontu la rek directement xam naa wala xamuma wala mu tontu la lim ci xam mais déedéet da lay wër-wërloo moom lii la bëgg te pourtant man de yàlla xam na ni question bi ma ko koy laaj yéene bu rafet laaj amoon parce que lii moom mën na ko dimbali moom mu tontu ko nga xam te ne ëllëgee bu ñu fa dugalaatee beneen vidéo moom su boobaa yoonam du ci nekk bu tontu woon ci lii mu leer ëllëgee bu ñu fa dugaloon vidéo beneen buy wax loo xam ne moom àndu ci su boobaa moom du ko concerné day noppalu mais seen nga ko fi mu may wër-wërlu naa am ay koo ci dëkk la koo ci jege xam naa li ma bëgg a wax mooy mu nga dem laaj ko ñooña mais moom mun see génn parce que ñoom ñoo bokk yoon wi ñu leen a adopté ab sëriñam njiitu sectam boobu nee na dañoo am jegle waaw loolu tax ma ko doon laaj mais gis nga daanaka bu ma ko ci laajaat daal